asalaamaaleykum sama gars yi histoire buñ indi tey nag dafa daloon ci benn mbokk xale bu jigéen moom nag yàlla da ko tàccu mu ne moom du fecci maanaam yàlla da ko tàccu mu ne moom du fecci lan la tekki lan la signifié maanaam moom xale bu jigéen bi yàlla da ko ubbiloon benn buntu wërsëg waaw benn buntu wërsëg la ko yàlla ubbiloon ne ko buntu wërsëg baa ngi nii waaye xale bu jigéen bi mu ne moom bëggul buntu wërsëg boobu noonu mu ne moom bëggul li ko neex lay def loolu moo tax ñu ne yàlla da koo tàccu mu ne moom nangul fecc waaye lan moo ko dal ndax actuellement nii sonn na jaaxle na tiit na même koñ ba mu dëkk maanaam waa koñ ba nee nañ xale bu jigéen bi léegi day dox guddi maanaam mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañuy dox guddi waaye moom lan moo ko dal lan mooy histoire am lan moo tax yàlla ubbi la buntu wërsëg nga ne buggoo loolu est-ce que loolu nit dina ko def loolu la ñu gis nag ci histoire bii nii. maanaam xale bu jigéen bi ñuy wax Ndey dafa bokkoon ci benn groupe boo xam ne groupe de 5 personnes lañ maanaam juróomi nit lañ ñoom nag dañoo nekkoon ay xale yoo xam ne ay xale jigéen yoo xam ne ñoo ngi nekkoon seen digg ndaw rafetoon nañ amoon nañ taar Ndey nag foofu la bokkoon ñoom ñëpp nag seen xel nekkul woon ci lu dul ay foo dem soirée dem discothèque dem restaurant dem piscine loolu rek moo nekkoon seen bopp nekkoon ay xale yoo xam ne ñoom ñëpp ay célibataire lañ kenn amul woon ci jëkkër Ndey nag ci groupe boobu la bokkoon ndax ñoom ay xarit lañ woon biñ tàqalikoo benn bis benn jour nag Ndey amoon na benn copain bu ko doon doxaan benn copain boo xam ne ñoo ngi ko doon wax Abdou moom mécanicien la waaye am na xaalis ndax place ba mu nekk Abdou moom moo ko moom Abdou moom nag dafa doon doxaan nag kii ñuy wax ni Ndey ndax xale jigéen ñi ñoom 5 yi kenn ku nekk amoon nga far waaye seen far yi ñëpp kenn sérieuxul ay affaire de woote guddi la bëgg laa rey ak wax mais duñ la mës a proposé wax takk alors que Ndey moom li ko may sens mooy Abdou moom nga xam ne da ko bëgg a takk ndax faram la actuellement nii mais Abdou da ko bëgg a takk ci noonu Abdou dafa ñëw kër papaay Ndey waaw dafa ñëw kër ñoom Ndey bi mu ñëwee waxtaan ak yaayam waxtaan ak papaam que moom mi dafa bëgg takk Ndey yóbbu ko këram mu dem sëyi temps yooyu nag Ndey accepté woon na mariage bi ndax ci parmi ci juróom yii nii maanaam seen groupe bi moom kottu moom lañ ko dig takk waaye ñi ci des ñëpp seen far yi waxuñ waxi takk lu dul waxi kasaw kottu lañ fay nekk di wax ci noonu nag Abdou moom dafa bëggoon Ndey te moom lépp lu baax loo gis rek da ko daan defal Ndey di ko defal yaayam di ko defal papaam di leen may xaalis te Abdou amoon na diine mënoon na yor jigéen ba pare yërëmoon na jigéen donc loolu sens la léegi nag Abdou biñ ko jàppalee bis waaw ndax papaay Ndey accepté na pour may Ndey mu dem sëy pour maye Ndey léegi nag nga jàppan benn jour ne jour boobu noonu moom la ñuy maye Ndey Abdou nag dem yëkkati xaalis bu bëri may ko Ndey pour mu préparer mariage bi yéen a ma gën a xam ndax Abdou amoon na xaalis vraiment Ndey aussi dem préparer ànd ak ay xaritam jënd ay yére mariage préparer seen mariage mu nekkoon nag mariage bu neex mariage boo xam ne vraiment ñëpp témoin ne mariage bi neexoon na Abdou yëkkati xaalis bu bëri may ko papaay Ndey may ko yaayu Ndey ndax moom vraiment bëggoon na Ndey jour mariage bi Ndey dafa ñëw rafet car macha allah ba yow boo gisee sax dootoo ko xàmmee mais nag nekkul dañ koy maye rek mu dem sëyi dañ koy maye mu toog kër papaam ba gars yi jàpp jour ñu muur ko mu dem sëyi bu mariage bi passé Ndey ci la toog ci kër ga nag di xaar nag jour bi Abdou jàpp jour comme ça ñu muur ko mu dem sëyi ji mais pendant ce temps là Ndey moo ngi continuer di ànd ak waa groupe am bi mooy groupe célibataire boobu nga xam ne
amuñu sax kenn wax benn waxaale bu dëgër amuñu ko. Ndey moo ngi continuer di ànd ak ñoom te xale jigéen yooyu noonu lenn kottu moo nekk seen bopp muy foo dem ay piscine dem ay soirée dem ay discothèque di fecc ba seen xol sedd ñu ñib si. léegi nag Ndey dafa bëggoon na ànd ak rythme boobu noonu mais moom moo gën a xam ne actuellement nii nekk na ci buum ndax boo nekkee célibataire lu la neex mën nga def kenn moomu la soo diggalee sa yaay ak sa papa baax na boo leen déggaloon lu la neex mën nga def waaye nag boo demee nag ba yàlla may la borom kër dangaa war a déggal sa borom kër am na loo xam ne yow waratoo cay dugg waaye Ndey loolu lijjantiwul ko woon. pour gën a leeral Ndey dafa parewul pour foo moom maanaam moom paregul foo xelam ba léegi ci foo la nekk di ànd ak xaritam yi dem ay soirée ay piscine bàyyi fi jëkkëram gi te lu ci gën a pire à chaque fois Abdou day ñëw ko ñoom Ndey saa yu ñëwee ko ñoom Ndey laajte ko ani Ndey ani sama jabar ñu ne ko sa jabar génn na. Ndey di ànd ak copine mi dem ay soirée di dem ay discothèque di fa yendu parfois ñu fay fanaan te yow yaa ngi am borom kër. Abdou ku amoon patience la ndax parfois day jël téléphone am bii di woo Ndey di ko woo mais du ko jot ndax Ndey ci ay soirée lay nekk wala ci ay discothèque wala ci ay piscine party. benn sax papaam nee na ko Ndey danga am borom kër li ngay sol nii maanaam Ndey daf doon dangal di sol yëre yu bon waaw c'est comme si moom day jaayu alors que boo demee ba am borom kër bu la neexee jartu nga jaayu ndax léegi am nga borom kër. mais yeneen xaritam yi ñoom dañuy jaayu dañuy sol lu sexy bëgg peut-être attirer yeneen góor ñi baayam loolu la ko interdire nag comme que am nga borom kër del sol lu yiw waaye Ndey bu nekkee ci kër ga day muuru ci kaw ba ci suuf woddoo sërëm nga yaakaar ne loolu moo nekk ci moom waaye buy génn pour dem soirée bu tourné ba ci mbedd ma day tas sër ba wekki muuru ba ñuux ci saak ba dem yoonam ànd ak dangalam. bu ko defee fa lay fanaan bu Abdou ñëwee laajte Ndey ñu ne ko sa jabar nekk fi ndax nag loolu neexul takk jabar te yow sa jabar doo gis saa yi ñëwee kër ga ñu ne diw nekk fa ndax Ndey ba léegi xelam moo ngi nekk ci foo moo ngi nekk ci xelam moo ngi nekk ci foo di def lu ko neex moom ak copinam yi te kenn nag te copinam yooyu kenn amu ci jëkkër ñoom ñëpp ay célibataire lañ. Abdou nag bi mu duré pendant 3 mois waaw bi mu ko takkee duré na 3 mois waaye Ndey daal waxatut waxi sëy bi dara ndax Ndey bu ko Abdou woowee waxtaan ba du neex bu ko Abdou seetee ci kër ga Abdou du ko fa fekk rarement lay Ndey di toog ak di waxtaan. buy génn ànd ak copine mi day wax yaayam naan ko bu fi Abdou ñëwee ne ko nekk ma fi yéen a ma gën a xam. léegi nag Abdou vraiment mbokkam mi commencé koo sonal naan ko yow fii nga ñëw ne da nga takk jabar ñu jël xaalis jàppale la te ba léegi gisuñu jabar gisuñu goro gisuñu dara commencé ko teg pression ne ko nag xale bi pareegul pour sëy. waaw ndax mbokkam mi parfois soit ay xaritam maanaam Abdou ay xaritam parfois dañuy gis Ndey ci ay discothèque wala ci ay soirée dañ koy xàmmee ñu ne kii de am na borom kër waaye man lu muy def fii moo ma jaaxal. gars yi dañuy foto Ndey di ko envoyé Abdou ne ko sa jabar moo ngi fii sa jabar moo ngi faa. Abdou loolu nag commencé koo énervé commencé koo sonal ci la dem nag ci baayam waaw mu dem ci baayu Ndey mu ne ko vraiment sa doom ji de xam naa dama koy yeewi ndax moom xool naa ba xool waaye moom parewul pour sëy ndax bi ma ko takkee ba léegi mënuma koo teg bët mënuma koo teg loxo à chaque fois day nekk ci discothèque yi nekk ci soirée yi nekk ci baal yi samay xarit nag samay nawle lañ bëgguma ñu jàpp ma ndax chaque jour ñu envoyé ma photo ne ma daje naa ak sa jabar fii daje naa ak sa jabar faa te loolu neexuma. Ndey daal dafa mel ni man maa def erreur ndax Ndey pareegul pour sëy xelam ba léegi ci foo la nekk léegi nag danga koy bàyyi mu foo bu fooyee ba doyal bu demee bëgg jëkkër peut-être yàlla dina ko may keneen. baayam nag vraiment xam ne kii li mu ko wax dëgg la ay waxi góor la ko wax te li mu ko wax dëgg la baayam daal di accepté ci la nag Abdou daal di yeewi Ndey
Ndeye encore nekk célibataire continuer di ànd ak ay xaritam def lu ko neex wax lu ko neex di passer ay nuit ci ay soirée ak ay discothèque ndax foo moom dafa neex foo dafa neex te buy ànd ak ñoo xam ne ay célibataire lañ ñoom duñ la mës a digal lu baax ñoom lu dul waxi foo waxi kasaw kottu lañ lay wax te loolu moo ko daloon xaritam yi kenn du ko wax waxi Abdou xaritam yi ay waxi soirée lañ koy wax ay waxi hôtesse suba piscine party bi Ndeye di rakkaaju rek di rakkaaju waaye nag di ko Abdou yeewee ba mu nekk célibataire mu continuer encore di ànd ak ay xaritam waaye lan moo xew biñ toogee pendant 6 mois ci kanam waaw 6 mois ci kanam yàlla dafa dogal ci groupe ba dafa am ñaar ñoo xam ne dañ leen andil ay groupe waaw groupe ba ñaari jigéen yoo xam ne andil nañ leen ay groupe ndax ñaar ñoo xam ne dañ leen a takk waaw ñaar ñoo xam ne dañ leen a bëgg a takk waaye xale jigéen yooyu dafa ñu woon bi ñu xamee ne que jëkkër benn dafa raar te am jëkkër ju baax ku la yërëm dafa jafe biñ leen indilee may gu njëkk dañoo accepté ci la gaaj ay parata ñoom ñaar ñëpp ñu may leen ñu dem sëy waaw ñoom ñaar ñëpp ñu may leen ñu dem sëy fi mu nekk nii ñoom ñaar bañ demee seen sëya dañ koo teg seen bakkan bii dañ koo téye ak seen bakkan ndax xam nañ ne que jëkkër yombul te nga am ci ku la bëgg ak non seulement wax gis ku la wax waxi takk sax dafa raar surtout maanaam nga am ku pare pour takk la waaw ñaari xale jigéen bi ñu sëy jee kenn gisatul leen dañoo toog seen kër yi di ko gérer ba mu mat léegi nag groupe des 3 personnes muy Ndeye ak yeneen ñaari xale jigéen buñ tamaatee pendant ci kanam ca groupe ba kenn ka aussi kooku tamit ñu ñaan ci ko comme soxna waaw mu am aussi ku ko ñaan comme soxna mais kooku loolu kese la doon xaar ku ko ñaan ci moom tamit boobu la accepté boobu lañ ko muur mu dem sëy te et puis bi mu demee sëy ji dafa téye sëyam bi comme bakkanam bii ndax xam na ne que vraiment am jëkkër ju baax yombul groupe ba nag desul ku def Ndeye ak benn xale bu jigéen waaye yàggul tuuti dañoo toog tuuti rek beneen xale bu jigéen dafa des moom tamit ñaan ci ko jabar ak mbokkam ñëw ñaan ci ko soxna moom tamit mu daal di accepté dem sëy ji moom tamit ci la accepté dem sëy ji te ba léegi nii xale bu jigéen moo ngi toog ci sëyam bi ko géré ba mu mat mu dem ba ci kanam nag groupe ba tas na fi mu nekk nii Ndeye kottu moo fa des ndax 4 personnes yi yaa desoon ñëpp sëy nañ te Ndeye gisatu ci kenn ñoom ñëpp ñoo ngi toog seen sëy di ko gérer ba mu mat ndax xam nañ ne sëy du caaxaan te boo ko foowee ba tas sa sëy bii mën nga ñàkk a am bi ko gën léegi nag Ndeye nag nekk ci moment de désespoir Ndeye jaxle na Ndeye sonn na ndax fi mu nekk ni lenn kottu la bëgg muy am jëkkër ndax xaritam yu mu doon àndal ñëpp sëy nañ kenn woowatu ko diggatul ak kenn moom tey su bëggee gis benn xaritam day jël dàllam yi waa ko dem ba këram fekk ko ba këram toog waxtaan ak moom mais benn xaritam jógewul kër sëy néegu sëyam ñëw naa day seet si Ndeye amul léegi nag Ndeye nag gisatul nag xaala waraa kasira gisatul nag benn góor bu ko waxi takk fi mu nekk nii ay xale ndaw ñoo koy doxaan genre boo xam ne ay rakkam lañ ñooy nekk di ko woo téléphone naan ko dama laa nopp ak dag maa neex ak yooyu gisatul benn góor bu ko waxi sérieux Ndeye nag mere waa koñ ba mere seen waa kër ndax nee na pour moom waa koñ ba ak waa kër ga dañ koo bañ dañ ko liggéey loolu moo tax mënul am jëkkër mere ñëpp comme romb du la nuyu comme romb du la faale c'est comme si yow danga ko def dara waaye defoo ko dara ndax moom moo choisir foo moo tax dina mere ko def dara léegi nag Ndeye toog na ñetti atu yàlla ngi nii bi xarita bi sëye ba léegi ñetti atu yàlla la te ba léegi nii masul gis góor boo xam ne wax na ko waxi takk léegi nag Ndeye dafa changé façon yére yi bon yu nekk sol na ko pour peut-être andi góor waaye dara ñu ci bari dañ koy foowe góor ñu ci bari dañ koy foowe dañ koy jël yóbbu ko hôtel wala soit yóbbu ko ay néeg yu ruqe def loo ko lu garaaw ba pare bàyyi ko kenn du ko takk ndax gars yi dañ koy fen dong dañ koy récupérer naan ko
dinaa waxtaan ak samay waajur nee nañ ni fekk ay fenn kottu la dañ koy jël utiliser ko pare sànni ko nday moo ngi nii mënu ma laa wax ñaata moom moo ma jox histoire bi de waaye nëbbu ma dara parce que nee na moom actuellement mënul wax ñaata góor ñu jaar kawam ngir lan ngir di ko ay takk mais ba léegi kenn gisul ci kenn te képp ku jaar kawam après danga koy mujj bloqué léegi nag moom actuellement nii yéen a ma gën a xam gars yi yëpp ñoo ngi koy tuumal naan ko day dox guddi ndax fi mu nekk nii boo gisee doo xam ban genre jigéen la dara safatul ko ci àdduna wër na jëkkër ba sonn amul fi mu nekk nii yéen a ma gën a xamut lu muy def day dox sax nga yaakaar ne kii wérul alors que wér na de dafa xamut actuellement lan la bëgg ci àddunaam ndax bi ko yàlla mayee Abdou bu fekkante woon ne sëy na kon li yëpp du ko dal waa topp xaritam yi te xaritam yi ba léegi nii ñoom ñëpp ñoo ngi toog seen néegi sëy ñoo koy gérer ba mu mat ndax xam nañ ne que sëy dafa barke te sëy dafa fort donc képp koo xam ne yaa ngi nekk situation bi yaa ngi yor sa néegu sëy bii bu dama yow de na ko fonk bu baax ndax jamono gi xale góor yi léegi yàkkamte ne nga tas ñu commencé ñëw di la foowe pour ñoom jigéen mu tasee rek dafa war a bon dañuy ñëw di la utiliser ba sonn dem seen yoon loolu rek la de donc yéen jigéen ñi na ngeen yeewu ndax nday li ko dal nii métti na lool waaye nag yàlla baax na peut-être dans le futur dina am benn góor gu ko sagal takk ko waaye daal actuellement nii gis góor gu ne ko xayrun moom lay xaar de xanaa nga ñaanal ko nag ñaanal leen ko peut-être yàlla dina ko ubbil beneen porte waaye yàlla moom bu la tàccoo benn yoon fecc woo du yombaat de merci beaucoup